asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees moo leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli jàmm di wax itam nag alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sababu sant gi it mooy daara ji ma leen di faral di tudd te mu nekk Farafeñe daara jooju yàlla dogal ma sampoon ko Farafeñe ca Gambie ci atum 1983. Yàlla dogal nag bi ma demee bi 1984 sama xarit bu ñuy wax Oustaz Aliou Diabo di nit ku baax ñëw fa moom ma nga dëkk bu ñuy wax Njaabo ca gannaaw Medina Sabax bi mu fa ñëwee nag ni ma ne dama am sama jarbaat boo xam ne bii dafa toll ci njàng waaye amul ko jàngal fii yaayam nag ni mu woon naa ko ko jàngal ma ne ko loolu kay sant yàlla jàmm la ñu koy wax al Oustaz Abdoulaye Sow moom xale boobu ci jamono. yaayam di soxna Lolli Siise di jigéen ju baax yal na ko yàlla yërëm léegi nag yaayam daal di ma koy indil Ablaye bu mu ñëwee ba nga xam ne waxtaan nañ ba pare Ablaye ci boppam dafa daal di futeeku taxawaayu doom taxawaayu taalibe taxawaayu tërbiye bu mat sëkk dara desu ci nag depuis ñu nekk nag maa moom Ablaye la ma nanguloon samay doom nanguluñu ma ko moom ay doom nanguluñu ko lu ne defal na ma ko ci ko àddina ci xeetu coono daawul napp la xam dafa lu xej waaye la mu doon liggéey lépp nag alhamdulilah am na lu mu ci tàmbalee gis ci kàttanu yàlla ak la mu dajal boppam am lu mu ci tàmbalee gis ci loo xam ne bi yàllaa ko feeñal muy tuuti rek waaye la ko desee ci ay ngëneel ak ay xéewal ci àddina ak àllaaxira yàllaa ko xam incha allahu mu téye daara ja bi ma ko ba ma fa jógee 1990 ma jógee Gambie moom mu yor daara ja boobaak léegi nag daara ja fu ne toxal na ko fa lu mat fukki place ak ñeent daara ji yóbbu nañ ko fa waaye yëpp Ablaye ànd ak xale yi rek nekk ci daaj léeg-léeg mu jàngale ci naaj wi taw beeg ngelaw li waa Farafeñe yi nit ñu baax la ñu jàpp ci rek ñoom itam fu mu dem boole ko seeni doom loolu lu am solo la ba yàlla dogal tey ci gàttal wax ji rek daara ji am ku ci dugal loxoom tabax ko tabax bu mucc ayib danaa leen am waaye tabax bi ngeen gis ko incha allahu te moom itam diir bu gàttale ko tabax muy ku ñuy wax sëriñ Maxtaar Soose mu nekk bitim réew ak beneen magam bu jigéen bu ñuy wax soxna Faatu Soose muy ay jigéen yu baax yoo xam ne bii daal kenn melul na ñoom muy maanaam jigéen ju baax jooju muy soxna Faatu Siise ak cemiñam loolu ji suñu mbokk di sëriñ Maxtaar soxna Faatu Soose ak cemiñam lu baax loolu di suñu sëriñ Maxtaar Soose ñu tabax jaara ji te diir bu gàtt tabax bu mucc ayib muy lu xam ne bi ñëpp ci kontaan ñu tabax ko ci biir Farafeñe muy loo xam ne bii lu am solo la boole ko daara joo xam ne dafa ànd ak jàkka ànd ak maanaam bibliothèque maanaam muy maktab ànd ak yëpp la ci war a nekk ànd ak ay toilettes loolu lu am solo la loolu rek la ñu maroon muy liggéeyal islam bu rëy loolu nag dëgg la Ablaye moom dafa fekk ni loolu moom moo am ndam li ci kaw moo ko féetu yoo woon waaye man maa ngi ciy sant Ablaye di ci sant waa Farafeñe di ci sant it ay waajuram muy sëriñ baabu si sëriñ Bakar Sow mi waajuram yàlla na ko yàlla yërëm muy waajuram gu góor ndeysaan di ci sant itam nag soxnaam ndeysaan di nit ku baax soxna Awa Diallo mu nga xam ne moo nekkoon aawam nga xam ne moo jur Babacar mi nga xam ne bii fi noonu Babacar mi nga xam ne bii mooy seen taw bu góor nga xam ne moo yor léegi daara ji yàlla na yàlla dëgëral leen maanaam soxna Awa lu muñul Ablaye moomu donte sax boppam la gën a muñal booba jamono Ablaye dara mënu koo def yorul lenn waaye soxna si muñal ko rek ndeysaan ci sama kanam ba ma fay jóge bàyyi leen fa waaye loolu yëpp tey alhamdulilah yàlla fay na ko mbaaba tàmbali na koo fay kon nag daara jooje nag bi mu paree ñu ngi ko doon ubbi barki démb rek ci diggante alxames ji passé ak ajuma ji passé yu tolloog ay le 12 ak le 13 kon nag alhamdulilahi rabil alamin lii liggéey la boo xam du liggéey bu ndaw bu ko defee nag ñu bëgg ba gisee ñu koy partagé ñëpp mën cee bàyyi xel bu ko defee nag ñu ngi sant mbooleem tàmbalee ci Babacar Sow moom di suñu doom nga xam ne mooy njiitu ustaas yi fay jàng yëpp ak maanaam soxna Kane Touré ci nga xam ne ñoom ak soxna Kane Touré ak soxna Xadi Jatu
Dramé ak xale yu jigéen yi ñu àndal yëpp ñu ngi leen ciy sant di sant itam maanaam seen ndey daara moom itam ku sonn la ci daara jooju ak mboolem nag waa Farafeñe yi nga xam ne jàppoon nañ ci kon nag alhamdulilah sant nañu yàlla lool ci mbir mi nga xam ne bii yàlla dogal na mu am kon nag dañuy bañ a guddal waxtaan wi waaye ñu bàyyi xel ne suñu xol daal sedd na ci lii lool sedd na ci luy lool alhamdulilahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi siyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di bëggee ñëpp ku sore ku jege ñu ngi gërëm yàlla sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal suñu ñaari wayjur di sant it suñu usaas muy usaas Abdoulaye Mbaye Alfikri yu doon kenn ci ñun jëmm joo xam ne ni mun naa ne daal tey suñuy séentu mbaax ci ñun ba di ñëw di ko fekk ci ñun wala ñu di ko gis rek gannaaw yàlla wéyee moom la waaw jaar nañ ak moom foo xam ne ñun jamono bi ñu ñëw ci loxoom ñun booba wax mun nañu wax ne booba mbalit ñu tane waaye bëgg-bëgg suñu wayjur lañu toppoon nag moom ndax suñu wayjur yàlla dafa defoon moom li bëggoon ci ñun moo doon jàng rek xam-xam rek mais booba mbandaar lañ koo xam ne moom dara suñu ko woon mbal lañ ragal ko sol naa tuwo ju gàtt lu jeex ñëw ci moom loolu moom fàttaliku naa ko waaye ci tarbiyaam ci wàllu njàngale mosuma ci wax dara waaye fi may jaar ci leçon yi rek ci laa dem ba lu bëre di génn ci man benn par benn lu ci xala dëgër rek nag moom dina ma ko signalé xamal ma ne ma yëg naa lii ci yow yëg naa la may wan sax xam naa lii ci yow du ma wax sax ci yow ci yéen xale yi la may wax dinaa def ma naan ci yéen xale yi kay nangam rek ma xam ne ndekete kon kii xam na ne man lii ak lii maa ngi ci teg sama tànk yàlla dimbal na ma it ba saa yu ma toogaan ak moom ba mu wax kàddu gu mel noonu rek kerek lay tegg sama loxo ca loola wala lay tegg sama tànk ci loola kon mu mel ni yàlla may na ko barke làmmeñ ba ca topp ci yàlla may na ko barke làmmeñ kooku moom yaam leex ma ko jàngal na ma téere bu ñuy wax sublul man fay téere boobu noonu bu téeméeri mbon neexoon ci man keroog moo ko jàngee mun naa ne juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp keroog la génn ci man ba ma ko jeexalee toog waat naa ci yàlla bëri na ku ma xamoon rek buñ dajee waatee da nga gis ci man melokaan wax xam ne dangay xalaat ne comme ndab lu ñu raxas yelende waat ko teg yàlla dogal na téere bu sax ñu ma ko jàngal ci samay élèves bëriwut kenn laa ko jàngal ba mu fël ni ma ko jàngalee xoon moo raw ci mboolem ñi ma jàngal moom rek laa seetlu ci ñi ma jàngal mu jàngale ba génnee ay jàngalekat moomu tamit moo jàngal samay doom man samay doom léegi ki ci mag moo yor daara ñi man fi ñu toll nii kon téere boobu li ma ci mun a wax mooy ne bi mu koy taalif moom dafa toll ci xaal boo xam ne boobu jamono ki ma ne borom bi la xoon mboolem guru yàlla gu ne ci goox bii nii muy sabax ak dëkk bu ñuy wax kër ma aleeg fu ñuy wax paale nag fu ñuy wax màkk Farafeñe fii booba ay góor yàllaa ngi ci goox bi yoo xam ne ni amul ci kenn ku xam ne ni maanaam mbay daanul bàyyeekoo fii tàggu ma ne ma tey dëkk sangam laa jëm waaw ci ay gëstu wala man ma ñëw ci këram fekk fa ci góor yàlla yooyu kenn ci biir jamono boobu noonu ci biir xaalam boobu noonu ci la liggéey téere boobu noonu mu doon téere bu yéeme téere boo xam ne dégg noonu suma sago dina gën a yaatu ci ñuy wut xam-xam ci ñi yàlla mànd ci ñoom ba saytaane kejamal seen dund àdduna ñoo ngi sant di gërëm di jéggalu li duuf ci nag wi xajul ci cin li waaye ngër mànde li nga xam ne xam nañu ko ci moom doonul luñ mun a seede ndax ñun tey mun na ne lépp luñ xam ci wàllu ciranga ci daara ci njàngale rek gannaaw bi yàlla wéyee ci moom lañ ko amee donte la du xul ci moom lañu tàmbale alif ba taa saa waaye xeerul umóori xawaati mu li gën ci mbiri ñaare jamono bu ne mooy mujj ga yàlla na yàlla may mujj gu rafet ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax a baax jërëjëf yàlla borom subhanahu wa taala yal na yàlla yàggal fi mbay mi gën a yokk wéram mu ngi njabootam gi ci barke alxuraan karim barke ramadan al mubarak bi ñu génn barke dem ok foofu mooy jàkk jaa ngi noonu néegu yàlla ji waaw foofu la ñu jaamoo yàlla solo baa nga ne ca kaw kalaas yaa ngi nii kalaas yi nag nekk juróomi kalaas mu ngi nii masha Allah fii mooy maktab bi foofu la ñuy denc kaamil yeeg lépp waaw fii mooy wanag am na fi ñaari wanag yaa ngi noonu yëpp mën na daal si kàttanu rabbul waraa
yal na borom bi mottali bépp jàmm je yiw ji rek yaatal ko ci waaju dafa tabax li yokku mbégteem waaw ngisteelu sa rëy rëylu ndax képp ko xam ne rëy moom kenn ke ko yelloo mi yàlla ku ñu tiim nii waaw kon nag ku xam loolu nag jaru ngay rëy rëylu ndax moom ngëm leen na moom rëy rëylu waaw di nga ko ñaanal rek borom bi yokku yiwam ak fanam ak lu muy liggéey borom bi barkel ko waaw ndax waaw kay kon nag mbégte baa ngi nii lii nag moo gën a raw mbégte yi ndax leneen tabax daara yi balaa nga ñu tabax jàkk yi léegi moom tabax na daara tabax na jàkk kon yokku leen ko ñaanal yal na borom musal ci cet ak làmmañ tey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين إمام المتقين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المدارس قبل المساجد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu mbooleem kilifa yi xat na lool te itam ñu ngi bàyyeekoo ci gox yu fasanti ko comme ni ma koy faral di waxee ci yenn jotaay yi ma ne lislaam bu xewlee jamono dafay xat waaye bu politique xewlee jamono day yaatu waaye nag islam bu xewlee fokk jamono xat waaye ñu ngi gërëm ñëpp nag comme ni nga xam ne la ko Muxtaar Soose waxee daara ji kenn ku nekk loxoom a nga ca alquran ci boppam lii de su fekkoon ne dañ ko doon def ci réew islam dana jëm kanam diina dana jëm kanam waaye réew mi dana jëm kanam dafa am loo xam ne dañu ko fonk te mante yóbbu réew mante yóbbu diina mooy lan tabax juma dem Makka tabax juma dem Makka defuru dara ci lislaam islam la koy yóbbu mooy xam-xam doomu aadama su xamut dara xamut dara wérut kii boo ko bëgg a jaamuloo yàlla da nga koy foontoo dama ne liñ feere ci ay juma man nit duma ko nawee tabaxam juma duma ko nawee kenn tabax dara laay nawee nit waaye ñàkk xam-xam dem na ba nga xam ne boo rëddoon daara ne dama koy tabax soo xoolee jullit yi mënuñ ca dara waaye boo rëddoon juma ñu gàddutoon ni ciment yët la ko xale bi wax na ko fi ne man badaa masjidan xaw ma nam ko waxee man banaa masjidan googu du xamul ciment de masjidan sujjóotkat bi nit la nañ déglu alquran ak hadis li muy waxee yàlla boo tabaxoon junney tabax yoonam nekku ci nit ngay defeer yàlla fay la nit mooy juma nit mooy jàkka nit mooy waañ nit mooy bitik kon doomu aadama jëfam mooy soppi lépp ki nga xam ne nag bu baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu kooku ki ñëw defar ko kooku moo defar yàlla moo defar diina ji kon ñu ngi jaaraamal ñi nga xam ne jóg nañ ngir lan bëgg xam-xam jëm kanam boo gisee jamono bi lu doomu aadama xoote xam ko mooy lan xam-xam moo manqué xam-xam moo manqué waaye xam ak xàmmee su amoon dara du fëkk doomu aadama waaye nit nag bu xamut moo ko woowee xem lu ñëw fëkk ko parce que doo xàmmee li yàlla nekk ak li nga xam ne daraja moo ci nekk ñàkk xam-xam moo ñu sonal rawatina xam-xamu diina tey alquran neneñ baax na wax nañ ko de neneñ baax na waaye ndax àgg na ci xol yi wax naa ko ci rajo bi ma ne li mën a gëm yàlla mënta wax li mën a wax mënta gëm yàlla làmmeñ mënta gëm yàlla santuñ ko làmmeñ wax gëm yàlla lañ ko sant xool santuñ ko wax pas-pas lañ ko sant xool nag su ngëbee lu baax ci la cër da defee loo baax jëmm ji ne yënkatëng yàlla amu ci soxla xol bi li mu fas da ko jëf jóge lañ am soxla waaye jëmm ji oto bu taxaw la kenn du ko fay safoor ba la ñuy fay waaye kenn du fay oto de safoor la ñoo fay kon jëmm ji nga amee la koy conduire muy ko defee xam-xam boobale li ma waxoon waa ji ba mu duggee ci oto bi jëm base ma ne ko sa loxo yi dawaleexu la ko sa tànk bi dawaleexu la ko sa bët bi xooleexu ko mu ne ma déet daat loo wax ma ne ko jogal ma toog daane oto bi maa ngi tànk xam-xam mooy dawal kon xam-xam ñi jóg pour defar ko ñii ñoo defar doomu aadama nañ taxaw ci xam-xam nañ dimbale jàngalekat yi alquran yi
nañ dimbalee daara yi ñun julliti xam nañ gàcce de waral dëkk bi foo fekk ñuy jàngee alquran mbaam xuux du fa fanaan te ñu ne gëm nañ yàlla gëmuñ ko wax rek weer ba weer dee juróom fukki dalasi kenn mënu koo fay ñaari weer yu teglante ñetti weer yu teglante te ba nga xamee ne addina ngay jàngaloo say doom man nga ci 3000 5000 10000 25000 ban julit moo mën a jël 1000 dalasi fay ko doom aadama ci alquran ban julit ustaas yaa ngi nii li may wax ñu ngi koy dégg bu weer koor jotee kenn koo ci déggee mbuus ak suukar gum yóbbu ca këram amu ko waaye kenn du ko jox ñun buñ ne bëgg nañ alquran du dëgg la ñooy bëggee alquran amul njëriñ mooy ku ci deele kaa ñu jàng kaamil ku am ngénte kaa ñu jàng kaamil ñiy jàng kaamil ci ngénte na ñoo gën a nekk naafiq dangay wat doom jàng kaamil doom jooje bu màggee ñaanoo yàlla mu jàng alquran la xew ci jàkka yi du wut dëgg jël ay gune yu ndaw yoo xam ne xamuñ xàttee laab nga boog a leen yóbbu ca jàkka ñu ne wax nga dama leen a jàngal diina du wut dëgg gune na dem ca daara ja ndaw na liggéey yi mag na jaamu ji yàlla nañ jàngaloon ndaw yi gërëm nañ leen yéen ci yore kawar gu ñuul nekk ci liggéey islam yéen a ma ëpp doole de yéen ñi nekk ak kawar gu ñuul bari na mag moo seen ci jàkk muy gëpp-gëppi ba kawar ga ñuulee fu mu nekkoon du la ko wax de kon ki ñàkk pexe tax a jaamu yàlla bokku rek kiy jaamu yàlla ci coobareem foofu la ñuy jeexal yàlla dafa wax ne lim bind ku ko jaamu la gën a bëgg mu ne waaye ndaw luy jaamu yàlla la gën a bëgg ci mag muy jaamu yàlla bari na mag ñuy jaamu yàlla dañoo tardé sa kawar gi weex na xamatoo bopp xamatoo kàttan ndigg yàqu na bët commencé manqué kàttan jeex na nga gëpp njëkkalante ci jàkka ja li ma wax ci rajo bi noddkat yi mer ma ne koo gis mu ngi jéem a nodd te kenn du xam farataay julli nodd du farata du sunna balaa ngaa sonne ci nodd doo sonne ci nu ñuy jullee xamoo farata xamoo sunna booy taayee ci sa tànk yi ngaay toog te buy waxee nga jëkkalante da nodd xamul njëriñ lan la jàkka la xam sa diina kon li yonent bi wax nañ ci dem al madaris xabla masajid nañ tabaxi jàngee kaay yi jàng ba xam lu ñuy jaamoo yàlla dem tabaxi jaamoo kaay yàlla yi foofu la ñuy jeexal ma ne juma ak lan ak fan ak waañ ak jàtti ñoo xam maqaama juma jàtti waañ benn lañ gënante wuñ de jàtti lu mu baax laajal baykat bi bu toogee ba loolu di jot yaa xam dugub nga fa jëlee yaa xam gerte nga fa jëlee loo fa mën a jëlee yaa ko fa yóbbu woon ndax jàtti yee la ko jox soo fa jiwu dara du sax de waañ wi lu mu rafet laajal jigéen ci indi xañ ndax dafa dem toog ci waañ wi mu may ko xañ ba mu fa toggee ma ne waañ wa toggee kaay la waañ mënta toggee kaay la waañ way togg a xamut yaa fay toggee tool du ma ne golo kenn du ko wëttu léeg-léeg nga dégg ñu ne dafay wëttu golo ma ne du dëgg golo kenn du ko wëttu mbaam kenn du ko wëttu sa tool ngay wëttu loo jotee golo yi sa tool ngay wëttu kon waañ wa boo fa génnee xañ yaa ko fa yóbbu jàkka ji lu mu rafet xamu la dara soo fa demee doo fa jëlee dara jaamu yàlla ga nga fay def yaa koy xam balaa ngay dem ca jàkka ja kon nag al madari qabla masajid jërëjëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jaamal Baalo rajo TV kon nag ñu leen di tàggu fii beneen jërëjëf kii wax nii mooy yaayu daara ji Ami Dramé boobu biñ defee musaara boobu at boobu xale daara ji dañ daan toog ci ay poti tamaate buñ xëyee ñëw jàng si ubbi podi fekk fa ay jaan ca xamuñu lan mooy jaan ñi dem ci juróom-ñaari yaay ñi ebal leen ci man ñu ñëw ma oo leen na leen léegi da ngeen di oo seen yaay ñi ñëw ñu dajee ci daara ja atam Sidina mi nga xam ne moo fi nekkoon ci suñ borom moom ko yal na yàlla seddal suuf ci kawam ci moom lañ dem biñ demee mu calculal ñu toogu yi fukki junne angale ak juróom-benn ak juróomi téeméer ci jamono boobu Abdou mi nga xam ne mooy yor xale yi mool la jël toog ci mu ne moom jomom may ko muy ut bank di ci toog xale yi di toog ci pot ñu dem ci Sidina man Ami Fall Fat Dramé Khady Bousso heure bii lañ dem këram fekk mu dem tool ñu toog xaar ko ba mu ñëw mu ne lépp lu ustaas di liggéey lu ci daara ji de moom la koy jox gannaaw noonu la mbir mi demee moom xaalis bi mat dina liggéey toog yi xaalis bi ñàkk mat dina liggéey toog yi ñun ñoo xam nag niñ koy fayee xaalis bi banque bi nga xam ne ci la ustaas war a toog boobu moom da koy def ci yàlla tax ci banque boobu mu ko liggéeyee $1000 dem nañ ba nga xam ne ñun dañ daan jóg di dem ci marché bi di yalwaan sax pour lu mottali toogu yi Abdou tey su ko neexoon daara ji bañ ko tuddee mu samp ko këram xaj na fa waaye bëggagum bëgg Murtani ak bëggagum njaboote Murtani moo tax mu ñëwaat indiwaat fii daara ji képp ko am kër ci koñ bii suñ la foo dëkk nga ne daara bi adresse moom mënu ci dara
kon nag ñun sant nañ gërëm nañ Fatou Socé ñu ngay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla yaag say bokk li ngeen man ren yàlla ngeen mel lu ko ëpp li ngeen liggéeyee place bi fa mu jógee yàlla na yàlla wutal lu ko ëpp dëgg la ñun daal suñu xol sedd na sedd nga xam ne li ci biir yëpp mënuñ ko wax ci kàddu yaay yi nag laay waxee yaay yi nga xam ne ñoom ñoo seqoon liggéey bi mu doon démb ba tey ñëwagul ndax jamono boobu boo daara ja sàkket lañ daan def xale yi ku xëy yaa ngi wut sagar darab boo xam ne dañ ko indi pour xiit ko ci daara ji pour bu la naaj laal wala bu taw xam nga tawte alxames sax àjjuma xale góor yi xale jigéen ñi boobu fi yëpp àll la dañ daan ànd dem di gajj ay ngeeraan ay bant ñëw di ko mbaar kon nag wax dëgg yàlla xam di yow itam gàcce nga laama ndax yar nga ci njaboot gi yarin boo xam ne ndey yi defuñ ko ci bàyyi defuñ ko si muy xale jigéen yi nga xam ne ñu ci seen néegi sëy yi di sëy def nañ groupe boo xam ne ñoo daara xale Papa Ndiaye ñi nga xam ne ñoo doon seen magi daara ba léegi ñoom ñu ngi jàng te njàngale moomu yow yaa ko def ci ñoom yaa ko yer ci ñoom ak Baye Touré male di jëkkëri Ceeba Touré moom it ko wax dëgg yàlla Baye ju amoon taxawu ci daara ji la moom itam fuñ mos a indu fa moom fuñ mos a fanaan fa ak ñeneen ñoo xam ne mënuñ leen a tudd waaye nag yàlla moo am fay yàlla na yàlla fayante yéen képp ku fi jaare xalawa joo jàng yàlla na ko yàlla mokkal yàlla na ko yàlla barkeel kon nag ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax kooku mooy yaayu daara ji mooy Ami Dramé mooy ki nga xam ne kii moo doon joxe kàddu googu ci digalu yaayu daara ji kooku mooy Ami Dramé mu ngoog kon fi mu ne nii kan moo ci war a topp mooy ku ñuy wax ñu seet ba xam ndax ku ñuy wax Kàbb Soose ndax yaakaar naa moo war a commencé Kàbb Soose mooy war a commencé wax bi léegi ñu jox la kàddu gi ci Kàbb Soose. Abdou moom mooy gërëm ñi sant Soose waaye ñi sant Soose balaa ñuy gërëm kenn nañu sant Touré la ñu njëkk a gërëm gannaaw bu ñu jógee foofa di gërëm Abdou mi xam ne taxaw na jàkkaar leen ñi sant Soose na leen kaay leen ñu defal ci yàlla kon Abdou kenn amul sa fay yow nga ne amuloo suñu fay waaye ñun ñoo amul sa fay yal na la yàlla fay daara jii nag li ko sos pour mu dëggu ne ki ko jand pour joxe ko ngir yàlla ngir ki ko tabax nii ngir yàlla tax mu def ko li tax loolu xaw mooy ki ko jand bi muy jand fii suñ bàyyee taxoon mu jand ko te suñ bàyyi jooju mënu doon muy ndëri jàng bam demee ba ca biir suñ bàyyi jooju wane ne fii dafa sori kii di suñ rak wëlbateku na ko la nga ko jandee woon dinaa ca teg lu doon bëgg a xem ni loola delloo la ko man ma denc ko fi booba yàlla mi dara taxut xam na ne Abdou mii dana ñëw sas ñii ñu def ci yàlla kii jël ko denc ko fi ba dégg Abdou di jàmbat lu mel ni loola mu déggee ko ci ay xaritam ci la xoo xaritam wan ko ne ko demal ci Abdou na ko mu ñëw ma wan ko place bu ko bëggee ma def ko ngir yàlla ci la Abdou ñëw boole kook doomam ñu ñëw ñu ñëw fii mu jël place bi moom Fatou Socé mii jox ko Abdou ngir yàlla Abdou dajale magi koñ bi ñu wëlbatiku ne fi mu ne nii nañ ci taxaw kon ñu liggéey ko ñu dajale lañ dajale taxaw ci waaye yëf ya yàlla sottalul ko fekk yëf ya Matar lay xaar yàlla mi dara tawut Fatou mii wax ko Matar na ko defal ngir yàlla loolu kay kenn du ma ko wax ñaari yoon xaaral ñu taxaw ci la ma man ak la ma manu yëpp dinaa ko ci def mu wëlbateku ne ci ba yàlla tudd lii mos da gisanteeg Abdou ba borki démb bi mu ñëwee wajaasam bii ci la door a gisanteeg Abdou kon Abdou ñun ñu ngi koy wax jërëjëf Abdou ñun ñoo la ameel njukkal waaye yow ameeloo ñu dara waa koñ bi nag ñu ngi leen di gërëm lool fii de ñun buñ fi waxee mën nañ fee wax te kontaan nañ pour wax fi kii nga xam ne doomi Alaaji Habibu Tuure la naar jógee Arfat lii rek indi ko fi ca moom baayam kooka baayam di bàyyi suñ bàyyi ñun fañ dëkkoon ca Balangaar Samb Xumaane Tambadu moo suñ maam maat booy de mi jur kabb jur ali jur ma man maag ñii ànd nañ fanweeri xare ak ñaar
ca bépp xare buñ mos a ànd balangaar benn xare mosu faa wàlli benn yoon la fa xare wàlli jaaree pësi ngayan wàcc balangaar sam wama ne tàmm ne bu kenn fetal bàyyi leen bañ bokk roon garab gi biñ bokkee roon garab gi benn bal la fetal bon juróom-ñaari bëti ndeyjoor booba xare dellu kon kii maamam lépp lu mu def rek war na ko olbateku ki nga xam ne mooy xalifa kër jànkoo ba tey ñi sant Touré la lii rek jaral ko mu dog bépp soxlaam muy Abdourahmane Touré male ñëw fii taxaw di genn wàllu moom it ci Fatou Socé lépp loo xam ne Fatou Socé soxla na ko suba ba ngoon jot Abdourahmane Touré taxaw na ci kon kay ñun ñi sant Touré ñun ñoo leen deseel de Katim Touré male suñ baay la ñun depuis ba suñ baay di dund lu dul nit ak bakkanam Katim Touré may na ko suñ baay fu suñ baay jaaxlee ci loo xam ne ñaan a koy def Katim Touré male defal na ko suñ baay moom it dañ koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla yàggal dara jaay Cheikh barke salaatu faati liñ ci mën a wax nag bëri na waaye nag ñu emale ko fii rek bi ko yoon bi bëri na jërë ngeen jëf xale yi jàngit yal na leen yàlla barkeel yàlla ubbi seen xel ba lépp lu ngeen fi jàng mu mokk lépp lu Abdou jàngale ki taalibeem Abdou ak ki ustaasam lépp luñ fi jàngal gune yal na ko googu gune man dara jaay Cheikh barke salaatu faati Touré Diaba jërëjëf. kooku mooy Kabou Socé moo yore woon kaddu gi léegi fa tabarakallah kon ñu ngi war a dem ci ki nga xam ne moo liggéey place bi ñuy ko wax Mokhtar Socé mooy ki nga xam ne moo liggéey béréb bi ci moom ci la ñu war a dem balaa ñuy wéy kon télévision service Jamal Baato rajo TV ba tey ñu ngi ànd ak yéen fii ci Farafeñe ci ubbiti jàngu bi tey Mokhtar Socé mooy ki nga xam ne moo wax noonu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen ñaanal di sakku ñaan ci yéen itam di gërëm kilifa yi fi taxaw yëpp yi fi toog yëpp li ko dalee bi ci suma ñoom sëriñ di gërëm Abdou itam di gërëm taalibe yi ak ñi nga xam ne waajur yi xale yi maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di leen ñaanal di leen wax ne am naa kontaante gu rëy ndax lii laa doon ñaan mébét ko ay xat yu bari waaye tey la ko yàlla dogal lii ma def nag li may wax mooy gërëm Abdou parce que mooy ki nga xam ne kii moo ma may ba yàlla may ma mun a def lii Abdou nag yombalal ma ko lool moom ak ay taalibeem ndax lépp lu ma fi def ci suma sago laa ko def waxtu wa ma ko manee jamono ja ma ko manee ak na ma ko manee lépp loo xam ne def naa ko fi dama ko xalaat rek ñu d'accord ak man ci loolu ndax ñoom bañ ma waxee ne ma soxla nañ daara booba lañ ci génne seen loxo xanaa li may wax rek mooy suñ borom bi tabaraka wa taala day bëgg na nit di topp ndoor wala boog di roy lu baax lii ma def nii yéen ñi toog fii kenn ku ci nekk am na loo mën a def ci daara ji am na loo mën a def roy loola su ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel xam ne lii lu fi waay def sa bopp nga ko defal man li ma def nii jëriñ na daara ji waaye man maa leen ci ëppale te ñoom Abdou xamoon na loolu xamoon na lii su ma ko defee man maa leen ci ëppale waaye d'accord nañ ca loola ànd ceeg man waaye yéen itam ñi nga xam ne yéen a nekk ci koñ bi yéen a nekk ci gox bi jàppaleen na daara ji seen daara la kenn ku ci nekk am na loo ci mën a def bu leen ko bàyyee waa daara ji bu leen ko bàyyee kenn ndax boo leen ko defee ñoom nax nañ leen ndax képp ku fi def dara sa bopp nga ko defal dëgg la Matar yàlla may na ko mu am kàttan pour def lii waaye suñ borom bi tabaraka wa taala dafa nekk koo xam ne kii nii
lépp lum la wërsëgalut du la ci warlul dara du la jox téeméer war loolu la loo xam ne lii day jar junne su la joxee téeméer ca téeméer boo rek la la warlul boo ci génnee fukk ak juróom def ko ngir yàlla ma ne yow yaa ki nga xam ne kii junne la ko yàlla wërsëgal million la ko yàlla wërsëgal mu génne ci fukki junne ak juróom def ko ci wàll yàlla yéen ñëpp a yem ndax li la yàlla wërsëgal loolu ngay def su ko defee nag xëj na yéen ñu bari yéen a ngi ci daara ji wala ci koñ bi manul leen yàlla mayul leen kàttan pour mën a tabax waaye xëj na yàlla may na leen ci seen poche loo xam ne lii nii man ngeen cee jënde carton yi coog indi ko ci school bi ci daara ji wala boog yàlla mën na laay may nga dem ba gis ci xale yi koo xam ne kii nii waajur yi mënuñ koy fayal nga man koy fayal yow wala boog xëj na yow yaa ngi ci koñ bi ci gox bi amula yàlla wërsëgalu loo mën a joxe waaye yàlla may na la kattan boo mën a taxawee di wattu daara ji di xool lépp loo gis loo xam ne léegi dafa bëgg a ñëw pour yàq daara ji nga taxaw ci loolu yëpp jëf la boo xam ne bii nit mën na koy def ndax am na ñu xam ne tey fi mu nekk nii yaa ngi amee toogu boo xam ne bii mu nga ci sa kër xamuloo ci soxla waaye daara ji am nañ ci soxla balaa nga koy bàyyi foofu xale yi di ko yàq nga indi ko ci daara ji nga am ci ngërëmal yàlla balaa nga koy bàyyi foofu mu yàqu am na ci lu bari loo xam ne lii nii yow yaakaar nga ne nit ñi soxlawuñ ko waaye soxla nañ ko su ko defee yéen ñëpp kenn ku ci nekk boo jàppee kii jàpp kële jàpp bu yàggee dafa oyof ci ñi nga xam ne ñoo ko amee bu leen seetaan kenn de def ba kenn defee yéen tam ngeen def seen warugar comme noonu laa ko daan waxee rek même soo amee say waajur parce que dañ day wax ne liggéeyu ndey añub doom ah waaw xam naa wax bi kon dinaa ko gàttal comme que timis si jot na waaye di leen gërëm di leen ñaanal tey sàkku ñaan ci yéen di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. kon mu ngoog foofu li ñu tànk jotaay bi dem julli ci timis Seydina Omar léegi ñu ngi jëm ci julli timis suñu paree xëy na programme bi dana faral di wéy ba ca kanam ba loo xam ne ruusee na fi rek incha allahu danañ fexe nga jot ci incha allahu Jamal Baadoolo rajo TV seen mbokk Assane Diagne moo leen ko doon jotali kon fii ñu ngi bëgg a julli timis asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu timis passé nag li ki topp ba tey ñu jox la ko.